parce que tey bi ma déggee communiqué bi ma dégg ne yëf yi mi ngi amee ci chambre 15 bu camp pénal déjà chambre 15 man dama fa def 1 mois. ok li tax ma def fa 1 mois parce que ñoom dañ ne ma xaw ma dama violer loi bi affaire yooyu noonu pour punir nit ki foofu lañ lay yóbbu parce que danaan chambre 15 13 14 15 moom lañ tuddee kambu ga boo déggee prisonniers yi naan la kambu ga camp pénal jàppal ne mooy chambre yooyu noonu. léegi li gën a doy waar ci prison yi Sénégal mooy déggu naa li mu wax yëpp. mais prisonnier ci Sénégal jàppe wuñ ko nit. Pape dama lay wax pourquoi. gis nga ñoom ñu ngi wax sama frère Sérar mi ngi wax affaire yamba bi fan lay jaar. gis nga bu ñu la dugalee boolu lekk parce que foofu rek la mën a jaar gis nga boolu lekk bu ñu la ko dugalee ñu tibbal la dama daa wala maafe. tellement que ñi nga xamante ni ñoo koy vérifier dañ koy jaxase ba yow bu ñëwee ci yow sax yow doo ko bëgg a lekk ndax image bi di mu mel. beneen bi mooy man yóbbu nañ ma isolement bu ñu la fay yóbbu dañu lay summi man dañ ma summi ba ma set. pour ñu yóbbu ma isolement benn chambre bi nga xam ne fa lañ wax ne fa lañ lay isolé boo àggee kenn du ko bale. douche ba kenn du ko defar ay melentaan ñoo fa nekk te fa ngay toog melentaan yi di la màtte nga toog ci suuf si donc def yaramu neen donc loolu rek des sax du acte boo xamante ni war nañ ko jël di ko teg ci kaw doomu aadama. comprendre nga beneen bi mooy prison tellement que problème mu ndox parce que camp pénal ñun dañ daan ay loo kenn moo daan root tey suba keneen root. bu lay root pour ndox mi ñëw il faut que nga xaar minuit jàpp 1 heure du matin ki nga xam ne mooy root. normalement faaw mu root ba 4 heures du matin nit ñi bu ñu waaj a julli pour prison bi yëpp mën a am ndox. d'accord comprendre nga. waaw léegi nag bu ñu taxawee ne dañu jàppee prisonniers yi dañu am ay droit man bu ma déggee Sénégal ñu naan prisonnier dafa am droit man dama naan prisonnier amul droit Sénégal. parce que déjà yow boo nee cëpp di dugg ci biir prison rek li la njëkk a teg loolu mooy wane ne yow amatoo benn droit mooy benn booy dugg ci prison dañ lay suñ ba nga seet wicc ba nga xam ne doo deseeti benn yére doo dese caleçon doo dese dara. ñu fóoyee la ba pare bu ñu paree ne la jonkanal nga jonkan. ñu jël seen loxo dugal ko fu leen neex ci sa yaram mais nag du ñëpp lañ koy def de. non waaw du ñëpp mais en tout cas ñun def nañ ñu ko. te ba mu fay dugg man maa fa dugg Guy Marius Sagna ak suñu frère. ce qui veut dire kooku mënu faa toog une semaine ñu jàppee koog yamba ndax bi muy dugg dañ ko fuyee nañ fépp yaramam ba amul fenn foo xamante ni yamba war na faa mën a jaar. léegi nag yamba bi fi muy jaar di dugg mooy nañ ko waxta dee mooy si porte bi lay jaar buy dugg. parfois mu jaar ci lekk gi. mais lekk gi dañ koy jaxase ba yow boo gisee doo ko sa war a lekk. parce que man gis naa ay nit yoo xam ne dañ leen jàpp déféré leen parce que dañ doon seet seen mbokk ñëw dugalaale ci lu ci bokkul. loolu man gis naa ko ba tey. donc pour wax la ni mën na am deux origines bu weesoo duggukaay bi ngeen di wax ni mën na am beneen duggukaay boo xamante ni parfois visiteurs yi ñoo koy dugal loolu aussi réalité bu am la. waaw mais visiteurs yi bu ñu ko dugalee rek kon si ñoom la parce que ñoom déjà teg nañ fa ay nit yoo xamante ni bu ñu dikkee ñoom ñooy vérifier lekk bi nga xamante ni surveillance bay jaarul mooy jaar di dugg parce que dès boo mën ne dañ koy jaaxase ba yow bu ñu la ko joxee yow doo ko bëgg a lekk te gis nga prison yëpp nag laa wax surtout man camp pénal bi ma nekkoon gis nga bis boo fa gisee loo xamante ni nii de la fa la leer nañ ne lii garde yi ñoom ñoo ko def nga dem dénoncé ko fi nga xamante ni moom si chef de cour bi wala feneen ak feneen yow mi nga xam ne yaa ko dénoncé au lieu que ñu woo garde bi nga toog ñu wax leen mais yow mi ko dénoncé sax da ngay mujj am problème day dem ba prisonniers yi bu ñu gisee loo xamante ni amul tegul si dëgg wala jaarul yoon si biir kii bi du ñu ko ñemee ngaa ñepp parce que bu ñu ko ŋaayee ñepp ñoom la ñu mujjee si d'accord